أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وأشرف سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سرين بي نيغي لين دي نويو نويو بي گنا تيد سي الاسلام دي لين جوخ سين واتيو واي دي لين زياره دي تامبلي ناك سونو كادو سي جيغلو ناخ biñu yexsi dañu xawa am touti retard waye galankor buñu dal la ci yoon bi waye alhamdullilah rabbil alamin yalla may ñu yexse ak jamm man sama tour amadou jean-jacques diop la tuddu ma ngi and ak délégation bi nga xamné kiko jité moy président amsata sow moy président conseil d'administration bu crédit mutuel du sénégal ak président mustapha dien bi nga xamné mo fi togal crédit mutuel ci tiwawone ak mbollem technicien yi directeur yi chef de département chef de service yi ak ñi fi togal suñu tanku tay da fay doon tanku ziar tanku ndokale tanku fedeli colere xamnañ ñun ñep ne liñu fi dajale tay moy di wajal besub ki gën ci kep ku yalla sak sallallahu alayhi wasallam mom mi nga xamne mo gënal yalla té lepp lu ñu am ci xéewal jar nañ ko war nañ ko ci sante ndax ki gënal yalla mom mo wara gënal ñëpp képp ku gëm yalla ñun nak motax bës bi su fuñ koy wajé ñu bayyi suñu yitté yépp ñëw ziaré ci lène and ak yeen bës bi bokko ak yeen lepp lu ñu am ci suñu ñaax ñu jëm ko indi bokko ak yeen té xam tamit bës bi solo bi mi am ci solo suñu mam Maudo ndax mom dafa jël bës bi mu doon bësam di ci def leppam tagat ci njabotam wëy ci motax bës bi fu mu joté rek danaka fa ñi bokk crédit mutuel yépp dañuy and de tamblé ci client yi sociétaire yi nga xamné ñoko mom ak ñun ñi ci liggéey ak élu yi nga xamné ñokoy jité ak daayira yi nga xamne sax ñofa nek waxon nañ ko fi daw dañ koy fédélé ndax amna luñu lu xew ci kër gi lu rafet lo xamne war nañ diko wax nit ñi diko gis ndax man bima yexé crédit mutuel dama fa gis lo xamne tradition bu bax la moy at événement bu am daayira mouriti daayira tidiane daayira layen yi ñasseen ñepp dañuy bok def ben say and gungenté ku nek fi nga jëm say morom and ak yow won la ne le mbir bi ñoko bok donc tay ji ma nga gis fi ki jité daayira tidiane waye ñi jité tam daayira mouriti ñi ngi fi té seen wërseuk tamit ak seeni cotisation dañ koy dajalé diko joxlanté lolu tradition bu rafet la nek nañ ci dëkk bo xamné xawon na jaxaso jamono yu melni da fay ci sama xalaat bu gatt da fay rafet ñukoy fessel pour nit ñi xamné soti ko ak def ci la rek ñepp bok donc crédit mutuel xamna né xam ngeen ko sax waye dañ koy fatalé rek këru liggéeyu kay la bo xamné askan bé ko mom nun tay amul kenn ku mëna jog ci dëkk bi yëkëti lo xamné ma mom crédit mutuel képp ko fa doon client ya bok kër gi ak sa morom diñ ko bokal donc tay ji 1 million 500 000 sénégalais and nañ bokku kër gi donc nun lepp luy suñu yitté moy yitté askan bi motax besu tay ji ñu ñew and ak askan bi and ak wa kër gi ñew woné len vraiment né suñu bës la lepp luñ ci mën dinañ ko def amna ay lim luñu sak ci yenn xéetu jumtukaay mu melni basang mu melni panier ndox meek yenen ak ay gatt yu indi pour woné len ne ci mbir mi lañ bok waye yemuñu ci lolu dañu japp ne comme tiowon mo ayé comme yenen dekk yi ayé tamit ci gamu gi dañu jël suñu présence doli ko fa donc tay ji fukki fan yi wër gamu gi caisse gi day ubbi bes bu ne ba ci samedi ak dimanche ba après ñu doli indi fi ben bus pour yok suñu présence pour que képp ku ñew ci gamu gi
té soxla sa alal goñu denk mu yomb la nonu lañu fassiyene def andak yeen ci gamu gi andak yeen ci gamu gi lepp luñ ci man ñu def ko japp len ne ñun ci kër gi lañu bok donc liñu def defaluñ ko kenn suñu bop lañ ko defale di len siaré di lool sax la waron tambalé ñaanal khalifa bi yalla bayiko fi mu yag lool andak wër yag diñu jité ñu and di wé ci ndigal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Boki ngeen bal ñu yeen ñepp Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xamni Sidi Boubacar mok mom mulay wax nako sank ñu bokku ndey ak bay mënu lu aksi te mëna aksi nak waye ciofel ak mbax ak woyef mo waral jotayem bi mu ñew tok nak wutu ko fi fa tabarakallah ne mi ngi leen di nuyu yeen ñepp di leen ziyara di leen wacc seen wacc way gannaaw biñu ubbé suñu kaddu ci sante suñu borom né gannaaw biñu ubbé mom bimu ubbé kaddom di ci sante suñu borom tabaarak wa ta'ala comme ni ngeen ko sante yeen ñepp comme yeen ñi jëk wax ni ngeen ko sante yeen ñepp ndax lu dor mom lu soti mom la ndax lu dor yalla la lu soti yalla la lu gëreemu tamit ca mom la joggé lu gëreemu it ca mom la joggé lu safanu tamit yalla ci yalla musal mo koy defar ba mu keureum lu safanu it ca mom la waye mo koy defar ba mu rafet yalna yalla boole ñu defaral ñu suñu lepp wax len amin te yaakar amna ci bu baaxa baax ne te li ñuy def nak ak li ñu wax yaakar amna ci bu baaxa baaxa baax bañu joge ci lool tamit julli ci ngënd mbinde fi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam niñu joge ci lool ñuy julli ci sang bi sallallahu alayhi wasallam mom mi nga xamne bes bi bu joté tay gannaaw ba ko yalla momalé bes yépp gannaaw bi ko yalla momalé bes yépp nak ndax li tax ma wax lool né mom li tax mu wax lool lu suñu borom bind rek ca mbaxam ciofelam ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ciofelam ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam motax mu bind lool ba nga xamné kon buñu tollo ci guddii yu mel ni lé ba nga xamé nak ñun buñu tollo ci guddii yu mel ni duñu def ndu gërëm suñu borom subhanahu wa ta'ala duñu def nak luddul gërëm suñu borom subhanahu wa ta'ala mom mi nga xamne mo ñu indil cadeau bi nga xamne kenn xamul kenn na mu toll mom mi nga xamne mo ñu indil cadeau bo xamne bi kenn xamul nu cadeau bobé toll muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lolu rek ciofelu borom bi lay woné ci ñun lolu rek ciofelu borom bi lay woné ci ñun ak ngeureumam ak yermandeem ak ngeureumam ak yermandem ak ñewantem kon bokk yalla ñu yalla fayal sayyidina muhammad kon yalla nañu yalla fayal sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waye nak bulak lekke alom way bulak lekke alom nak nako gëreme coy te modi man cheikh sayyid hajj te lok koku nak moy kan mam cheikh sayyid al hajj malik nga xamni suñu mam la ñun ñep nga xamni kat ñun ñi ñep gor gogu mu cheikh sayyid hajj malik suñu mam la ñun ñep ndax nit dina toll fo xamni ndax kan nit ci bopam dina toll fo xamni ci dimension spirituelle anam ci ruham bo xamni yalla da koy yekati ba nga xamni luy dox ci kaw souf rek ba nga xamni yow lepp luy dox ci kaw souf rek dalay sop nga nek njabot daf lay sop nga nek njabotam borom bi lay sop nak mu def lolou ne borom bi lay sop nak mu def lolou fiñ ko waxe nak ne buñ ko waxe nak min babi shukri wal hamd min ba'di shukri min babi shukri min babi shukri was sana'i hamdi wal hamdi lillahi subhanahu wa ta'ala xewal la go xamni yalla mo lolou mu wax dal moy xewal la go xamni gi yalla moko defal cheikh sidi hajj yalla moko defal cheikh sidi hajj malik defal ko tamit yenen mbokam yi nga xamni ay goor yalla yu mak lañu yi ñu xam mu tass len nak ci kaw adina bi baxé ci nak senegal mu jox ni suñu bare mu jox ni ci nak ñu bare ñepp tamit nek ay borom qualité yo xamni sen may yalla rek mo xam na may ya toll lepp ci barke yonte bi sallallahu alayhi lepp nak may yoyu mi ngi am rek ci barke yonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam suñu yalla fayele cheikh sayyid alhaji malik way kon yalla buñu fayele cheikh sayyid alhaji malik pay gu toll ni ak mag baye andon ak mom ak mag ñaak baye ak mam yaak ña nga xamni ño andon ak ñom
ndax bamuy dox lolou tamit ndax momit bamuy dox lolou itam borom bi subhanahu wa ta'ala di yekuti borom bi subhanahu wa ta'ala di liggeyal borom bi subhanahu wa ta'ala di liggeyal borom bi subhanahu wa ta'ala nek un missionnaire dafa am ñu mu andal ci liggey dafa am ño xamni dafa andalon ak ñom ci liggey bi ndax yalla rek mo man bopam ndax yalla rek mo man bopam ci biir ak ci biti ci biir ak ci biti kudul borom bi subhanahu wa ta'ala mom dal kudul borom bi subhanahu wa ta'ala soxla nga ndimbal bo xamni ñoy and ak yow bo xamni ndimbal bobu moy and ak yow jappale la saytu sa liggey te yalla rek tax ngeen and ci wutali borom bi subhanahu wa ta'ala wa ba nga xamni kon lolu nak bu amé duñu def ludul sante mam ya andon ak mom ak bay ya andon ak mom ndax sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ay cieram toll waye bako yalla yabale daf ko bolek ak gay muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladina ma'ahu waxul muhammadur rasulullah ko degged waxul muhammadur rasulullah rek de dafa ni walladina ak gañ nga xamni ma'ahu ñinga gëm nak and ak mom wagasu sobu ci yoon wowe diko jappale mom yonent bi sallallahu alaihi wasallam ash-shiddaw 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum bobu nak moñu tank ñun ñepp bañu tok tay ci sal bi ci kepar suñu khalifa bu bax bi sayyid abou bakkar bu tedd bi yalla nañ ko yalla wax len amin yalla nañ ko yalla fayal yiw ne deg nañu nak ñaan yi nga xamni yeen ñep ñaanal ngeen ko waye nak ñaanal serigne bi ñaanal suñu bop waye mom ñaanal ko mom ñaanal sa bop la rek ndax ku yalla baxal ndax ko xamni ki ku yalla baxal la nit ku yalla yewal la lamu defati demb rek duñu gulet de fumu toll mi ngi set lu neex jaamu yalla yi te di yiw di mbax musobu ca lu ko ca meuna fek nak ndax am na ngant ndax kat mom boko xole wala nga deg ko sax xam nga ni am na ngant waye ciofel rek mo xam na mu toll mahabbatu fillahi wa billahi yalla dafa am ay gayam yo xamni daf len koy defal ci sen xol bam fess del ñu ni nangam ci yiw rek ñu jog yalla ñu yalla bolé ci gaay wax len amin waaw su lolu wesso ñi ngi len di dalal né bu lolu wesso nak ñi ngi len di dalal defé na sax dalal bi ak wadé la way ndax seen kër né ndax fi sax dalal bi mom ak wadé la way fi nak ngeen ñew seen kër la yeen ñep mam ngeen nek seen kër mam ngeen nek seen kër bay ngeen nek seen kër frère ngeen nek seen kër sëriñ ngeen nek seen kër soppé ngeen nek muy nak fi pak bo xamni bu yalla gëreum la wallahi yalla rek tax ñuy wax muy wax mom cheikh ahmed tidiane ne yalla rek mo tax muy wax ndax bay alhaj mohammed mansour di wayjuru khalifa bi cheikh alhaj mohammed mansour ñepp xam ciirum ci yalla su ko defé dal pak bi mom moko sos ci mbaxu yalla muy pakku leer pakku yermande jaamu yalla kuy jaamu yalla pakku jaamu kayu yalla pakku bokk yalla bo xamni bo fi yow ci sa bop bo fi nekké wala nga jaar fi rek wala nga rombu fi ci mbaxu yalla bu fekke am nga istihdah الذهني والقلبي والروحي تمباخو يلا لو في نيان سنو بروم سبحانه وتعالى يلا من لكو نقول ان شاء الله بربي بام كو ديفه ني دغولن توتي
limuy wax amna solo de ne beurep bi bi ko cheikh alhadj mohamed mansour defé nek na fi ay jamono rakam yu tedd ya nek nañ fi ay jamono di wayjul ku bax ko cheikh alhadj abd alaziz dabakh cheikh sayyid mohamed alhabib mu bax ma lolou yagna te mom gor gi kat bu fi dan ne benen côté bi lay nekke côté bi la nak mu defal ko baye abdou ak baye alhadj mohamed alhabib bokul ak nak mak nya nga xamni ci mam seyd alhadj malik ci mam cheikh seyd alhadj malik lañu agge ci yalla ci mbax lañu agge ci yalla ci mbaxam dan fi rotsi ñi di fi yendu ñi di fi fanan ñi di fi ñew di fi yokku ci sen walu yalla kon bokk yalla ñu fi yalla yokku kon dal yalla nañ fi yalla may ñu yokko fi wax len amin ci walu yep nak serigne bi neena nak ne seydou bakkar ne bu don sago mom ci bopam moy wacc ci ku nek mu fekk la fa nga tok mu jox la loxo sargal la dalal la tatagal la te yalla tax ak tiofel waye ngant waye xamna ni yeen ñi ñew di ngeen ko nangul ngant li ne su ko defé ndax kon fi ngeen bok benen gan sax mënon na fe ñew ku nek ci yeen juk tertul ko gan goge waccu way bobé la len fi yalla wacce su ko defé neena ne bu ko defé neena mi ngi nuyu bu baax l'ensemble des délégations yi nga xamni ñew nañ fi tay te yalla rek tax ñew gi ñew gi tam da fay jokku ci wote mam cheikh seyd alhadj malik mi nga xamni waxon ngeen ko fi sank moulay abd alaziz mam fama mi waxna ko sank monsieur le directeur mamit waxna ko sank amna lo ci jinju sank ci waxtan wi ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam besu yonent bi nak sallallahu alaihi wasallam bi nga xamni suñu jeuwriñ moko wote yalla nañ ko yalla feyel yiw mom ak mbokam yu bax yam ko bokalon ak suñu mam yu bax ya nga xamni fo dem yow ci rew mi rek ab dara nga fa bo xamni geureum gula yalla geureum geureum gula yalla geureum ci sa tiofel ci yentel muhammad motax mu sampal la dara fofé defal la ci barké kon bokk yalla yalla jappal len kon yalla yalla jappal len bu bax la gën len yok yalla gën len yok sutura yok barké ci liggéey yalla yok barké ci liggéey bi yok mucc yok ci la nga xamni moy yok waya investissement yi ngeen yene sen société bi li nga xamni mom ngeen yene sen société bi pour mu gëna jak yalla leen yomb yalla leen yomb serigne bi leen dal bekk na lool serigne bi dal mom seydou bakkar neena bekk na lool li ngeen xamni mom ngeen fi indi nak gis nako tay de la ko gis insha Allah te dinañ ko jotale nak ci jaamu yalla yi mu nek xewal ak ndimbal ko xamni dañ ci dimbaliko.